asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñoo ngi ñëwaat ak yéen ci suñ jotaayu aj màkka ak àtteem tey nekk suñ juróom-benneelu jotaay ci jotaay bi weesu ñoo ngi woon ak yéen ci ni nga xamee ne kuy aji màkka wala bokk kuy bëgg a aji war na koo waaje ak li nga xam ne moom la ñuy dénk képp kuy waaja aji màkka bokk na ci li ñuy dénk kuy waaja dem màkka itam mooy ginnaaw bu amee alal ju lew ba noppi ba fas yéene dem màkka na am itam lu mu bàyyil waa këram dund bu doy boo xam ne dañ ci mën di dund ba bi mu demee ba bu mu dellusee ba tey bokk na ci li ñuy dénk kuy dem màkka itam mooy bu demee ba màkka mu bañ fay lor kenn te sàmm fa mboolem ay cëram te it bañ di fa mooy yàlla bañ gee lor kenn liñ ci jublu mooy place yi nga xam ne day xat nga xam ne xëy na boo fa duggee ay buuxante dafay am bu fa ujaaj bi demee na ànd akuk dal akuk yar te yaatal dënnam yaatal xolam bañ di jëpp kenn ku ko gaañ tam mu baal ko te xam ne foofu kenn demu fa ngir gaañe waaye ñëpp lu baax moo leen fa andi su ko defee ñëpp dal ñëpp ànd ak muñ te bañ a yàkkamti tey def ndànk bañ ci buuxante bay gaañu mbaa ñuy gaañe ndax loolu bokkul ci li lislaam di digle bokk na ci li ñuy dénk itam kuy dem màkka mooy bu demee ba foofa mu farlu fa ci ay jaamu yàlla ndax foofa bokk na ci place yi gën ci place yi àdduna bi rawatina jàkkay màkka mi masjidul haram ak jàkkay yonante bi ji nekk madina yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bu fa nit ki demee mu farlu ci ay jaamu yàlla rawatina ci ay julli ak ci ay tudd yàlla ak jàng alquran bokk na ci li ñuy dénk itam kuy dem màkka mooy muñ kuy aj màkka na tàggatu ci muñ ndax aj màkka daa metti ak jaamu yàlla goo xam ne moom alal ak doole yépp nga ciy dépensé loolu nag ku muñut mën naa metti ci yow kon faaw nga muñ te xam ne li ngay def ak jaamu yàlla goo xam ne li fi nekk ci ngëneel kenn xamutum toll boo ci jógee da ngay set wet ci ay bàkkaat ba mel ne la si yaay jure woon boo ci noppee bu ko yàlla nangoo amul genn fay gu yàlla fay lu dul aljanna loolu boo ko xamee kon bépp coona boo ci mën a daj war nga ko mën a muñ ngir jëm yàlla nit ki aji màkkatam bu demee na sàmm ay cëram bu baax sàmm ay bëtam sàmm aw làmmiñam fexe ba du wax kenn lu ñaaw du fa jëw kenn du fa rambaaja kenn du fa xas kenn du fa dugg itam ci lu yoonam nekkut ndax lu baax ak lu bon waruñoo ànd comme dem nga ba màkkatal mukarrama ngir joxe ponk bu rëy boobu na nga sellal say cër te laabal ko te sàmm ko ba benn du ci jàdd di moo yàlla bokk na ci li ñuy dénk itam ku dem ba foofa itam mu farlu bu baax ci ay ñaan ndax foofa béréb yu ñu xemme ma ñaan la te itam béréb yu ñu nangoo ñaan la kon ku fa dem ci biir aj gi sopp nañ lool nga baril ay ñaan rawatina ca palaasu ñaanukaay di ñaanal sa bopp di ñaanal say mbokk di ñaanal itam mboolem jullit ñëpp rawatina itam ñi faatu waaw bépp soxla boo am moo xam bu àdduna la moo xam bu àllaaxira mën nga koo ñaan foofa ndax foofa bérébu ñaanukaay te nañ ko waxee woon ci jotaay bi weesu ci aji màkka yonent bi sallallahu alayhi wasallam neen dafa mel ne ku gane ji yàlla mag mu toll na yàlla nag ak nim màgge ak nim teddi ak nim tabee nga xam ne maanaam lépp mën na koo maye lu ne mën na koo maye kooku boo ko gane jee nekk ganam war nga koo mën a wax sa soxla rawatina ci bisu arafa boobu nga xam ne bu jotee yàlla dafay bëgg bay puukarewoo jaam ñi ci kanamu malaaka yi di wax malaaka yi nan leen waa sama jaam ñi luñ bëgg kon bis yooyu bisu ñaan la kon ujaaj bi bu ajee na ñaanal boppam waaye itam bu mu fàtte ay mbokkam te itam bu mu fàtte mbokki jullitam ñi dund ak ñi faatu na ñaanal ñëpp kon ñu taxaw fii ba ëllëg ñu ñëw ak yéen ci yeneen jataay di fàttali mbokk yi rek téere boobu nga xam ne bind nañ ko tudde ko yóbbalub aj màkka ak umra muy téere boo xam ne léppi aj màkka daanaka leeral nañ ko ca niñ koy defee ak ñetti façon aj màkka yépp tamattu ak xiraan ak ifraat bu ci ne niñ koy defee wax nañ fa tamit yu bari ci ay sew-sew yoo xam ne àdduna ci aj màkka ak ay atte yoo xam ne yu mat a xam la yu mat a bàyyi xel la ba noppi itam téere ba yomba liir lool ndax ci olof lañ ko bind ko ak lettre français yi def ko méthode bu yomb def ci itam ay photo yoo xam ne lu bari ca aj ga dañ koy wane nuñ koy defee ci ay photo yu leer yoo xam ne dañ ko couleur waaw kon képp koo xam ne fas nga yéene dem màkka moo xam ren la moo xam déwén nga fàggu ko ba am ko jàng ko ba xam ni ñuy aja màkka ba boo demee bañ faa sonn
doo yittewoo di laaj kenn mbaa nga yittewoo ku lay guider di la wan naka la ñuy aje. yàlla yàlla defal ñëpp tawféex ñu dem ci jàmm ñëw ci jàmm, yàlla nangoon ñëpp seenu ko aj ku dem ko tam yàlla may na tawféex ba nga dem ci jàmm ñëwaat ci jàmm te yàlla nangul ñu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.